ñii di politique di laaj réew mi man de li ma gëm te jàpp ko mooy Sonko ci gën su ma gisee ku ko gën ma dem jàppale ku am ku gën Sonko rek andil ma jàppale ndeem nag sëñ Touba dafa waxoon ne nu mu ko waxeeti woon faaraxtu iblisa wa jamihal mafasid laa samt rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa jamihal masaali bàyyi naa iblis ak lépp lu bon sori na ma waaye tafu naa ci yonante bi salaay salaam ak lépp lu baax wa jamihal masaalih léegi bu fekkente ne yow taalibe sëñ Touba nga sëñ Touba ne man li bon sànni naa ko li baax laa téye ñi nga ñëw ba ci politique mu wóor na la kii mooy ki baax kee mooy ki bon nga ba fa ki baax dem toppi ki bon yaa war a sëñ Touba li ma wax nag dégg-dégg la waaw sëñ Touba danañu lu mën a doon ci àdduna la ca baax tànn naa ko la ca bon sànni naa buñ egsee ci politique politicien bi baax man de li ma mën a xam mooy njàngaleem sëñ Touba loolu la tànn mooy ki gën a baax ki bon di sàcc di ger di rey nit di tappale di wuruj di def injustice di jël alalu réew di ko toxal di détourner ay milliards njàngaleem sëñ Touba tànnul ko njàngaleem sëñ Touba tànnul ko kon ñun mën nañoo wax ne dañoo topp tegtal bi sëñ Touba teg ba jàpp ne Sonko mii mooy tegtalu sëñ bi ñi ñu wan gannaaw it dañoo jàpp ne dañoo gis ci ñoom jikko yoo xam ne sëñ bi tegtalewu ko ñu wan ko gannaaw kon bu ñu kenn def affaire waaba jiiba ay sëñ Touba murit ak loolu lu ma xamul ñun sëñ Touba fañ ko teg duñ fa teg keneen waaw Ousmane Sonko nag nun dañuy ay murit ànd ak moom daa neex dañ koy defar ba mu ne nër fileeg yaa nga te lan ko woo tamit jub ñoo gën a nooyub saak kon loolu moo tax ñu ànd ak moom du dañoo amuti mbokk du dañoo amut fu nu jëm du dañoo amut xam-xam du dañoo yaafus sama màggal gii ku fi ñëw tey da nga xam ne ñàkku may bokk Macky Sall ba muy waj ba ne ma tiib jàpp xam na ne jàpp na ko bari bokk xam na ko de ndax man na ma meree woon ñetti weer la ma tëj ba ma waaw kon am naay bokk yaakaar naa ne jàng naa def naa fukki at ak ñett ca daara ja lii nuy wax alxuraan jàng naa ko bind ko tari téere xam-xam yii doomi soxnay jàngit wax dëgg yàlla bu ci nekk jàng naa Sonko xaalis taxul nuy ànd ak moom sama màggal gii defu ci ñaar dërëm dégg kon bu doon damaa ànd ko politicien di wax dëgg yàlla di coow ba mu doon premier ministre ma am yi jàng nag xanaa nag kon dina jaara baram sëñ bi màggal Touba dem naa ba ca moom ne ko léegi affaire bi indi xaalisu nag yi ma ci boobu ma séddale affaire yi am mu ne man waay sa waay waaw léegi gaax na yow li nga bëgg yóbbu xam nga maanaam loolu li ma ci bëgg a wax mooy ñi toog seen ruq jàpp ne Ousmane Sonko affaire xaalis moo tax ñu topp ko wallahi du loolu barki sëñ Touba billahi du affaire xaalis